السلام عليكم. السلام عليكم. bi ma ko yëgee deful ci man dara, amul benn effet bu mu def ci man non non mënu ko parce que dama xam ne alxuraan naka jekk ci kaw la ne masul nekk suuf mooy sayidul kallaam yonent bi ko bu wax yëpp dajee alxuraan mooy sang bi ña fa daje di ko waxtaanee ak di ko jàng ku ko ca fexe ba jël ca ndam yóbbu sa réew mën nañ ko sago liñ ci jàngat wax naa ko ustaasi Kawlaxi dama ne leen li ngeen ci war a jàngatee mooy équipe nationale dem nañu uuti coupe d'Afrique dem nañ amuñu seet nañ mondial demaguñu waaye baskettiste dem nañu amuñu ku dem rek indi woo alquran dem indi loolu rek mooy ndam ku ne dem na indiwul dara mais bi alquran demee jëggaani moom indi na ndam ti ndam li même ñañu gagné ñoo ma bokk ndam li ñun ñëpp alquran la ñuy défendre ña perte ak ñi gagné yëpp ñoo bokk gagné parce que ñoom ñëpp benn cause leen indi nañu fexe ba téeréeb yàlla bi kan moo ko ci gën a mën a jàng ni ko yàlla bëggee loolu rek a leen taxoon a jóg mu nekk sax ci adduna bi yëpp du échec ci ñoom ndam la ci ñoom ndam la ci ñii parce que ñoom ñëpp benn baatil benn téere leen tax a jóg bu doon dañu teg tawreet fee injil fee zabur fee soofu ibrahima alquran ku ne di concours téere à la rigueur mais benn téere lañ doon feeñal sagam di feeñal naka la yàlla bëggee ñu jàngee ko ba ñu génne benn xale ñu di ko jàng-njàngin mu baax ba gis ku ca gën a dàq jàngin waaw wa rattilil qur'ana tartila fekk na yàlla wax ko bu yàgg loola nag bu ñëwee ña dem amuñu échec ñi ñëw ndam li ñoo ko bokk ak ñoom parce que benn ndam la rek benn téere lañ doon défendre benn téere lañ doon seet ku dàq wax waxin biñ ci gën a gën kii ñu ne moo ko dàq wax lii rek la kon donc lu muy def ci man amul li ma bëgg man mu alquran li ci am solo mooy ginnaaw buñ ci jëlee ndam nañ ko dund jàng gi mu jaar yoon jaadu na waaye jëfe ko moo gën a doon farata nañ fexe ba dund alquran jëfe ko parce que alquran bi muy wàcc dafa wàccoon pour defar nit dafa wàccoon pour teg nit ci yoon moo tax su alquran xasee ñëw nag ñu topp ko ñun di ko défendre ci mii réew ñu commencé fi ne dañuy tëji daara di créer ustaasi yàlla indi concours boo xam ne adduna bi dëkk bu ne am na ñu fa alquran saf ba ñu ne nañ dem bokki ca am na ñu demul ñoo xam ne ñoo dàq jàng ñi dem foofu parce que loo gagné lu ne am na ko la ko dàq mais demu ca su ñoo ñëpp dajee nag Sénégal bokk ci réew yi xeex daara di wax waxi tëj daara di dal ci kaw ndongo daara di dal ci oustaz Sénégal bokk yëkkati ay taalibe yu jógee dem ca jongante ba Sénégal gàddu ndam la ñëw dañuy seet ndax danañ ko tiitaroom dañuy tiit bu ñu goree sérieux duñ ko tiitaroo waaye buñ nitee xam ne li ñuy xeex kenn waru koo xeex parce que biñ ne ku jël ndam li foo dem ci monde bi dañ naan Sénégal kon ñi doon tëj bëgg a tëj daara waruñ koo bégee waaye buñ nitee xam ne kon kii du ku ñuy tëj kii ku ñu war a jàppale la kon daara dañ ko war a dooleel daara nag mu nga fa mu nekkoon ñu nga alxuraan du néew doole yàlla du néew doole yonent bi du néew doole yow ma koy bëgg a néewal doole yaay néew doole inna nazalna zikra wa inna lahu lahafizun yàlla nee na alquran maa ko wàcc maa koy aar yonent bi maa koy aar wallaahu yaxsimuka mina naas su dee man yàlla kenn mënalu ma dara mu jeex donc loolu rek moo ci ne wax naa ko ustaas yi jami bi mu bokk ba ñu am ndam laa doon defal conférence mardi bi passé ba ma leen waxee dama ne leen bu leen dugg ci gaam bi xam ngeen fu ngeen di dugg leen ci tiitaru wane ne daal ñii xeex daara demoon nañ uti ay ndam ndax indi nañ dañoo échec àll ñëw waaye bi alquran demee uti moom indi na Sénégal ndam loolu rek la ñu war a xam ne kon ñoom lañ defe ne moom la du moom liñ defe ne du moom la kon alquran indi na leen ndam jongante ñi nañ fii jour yi ñëw ñu di leen saaga di leen mere parce que indi wuñu coupe rek lañ doon uti coupe monde Afrique yëpp dañu daje woon ci benn coupe lañ doon xëccoo beneen réew jël ko ñoom ñu perte ñëw ñun nag monde bi yëpp daje te Sénégal mosul dem mondial ba am dara benn yoon lañ fi door France di taasu defe ne France ay yàlla lañ France day dara gagné leen rek jarul leen nit ñi coupe bi lañ soxluñ France ñu dem benn yoon mondial indi wuñ ñun ñu dem mondial ci alxuraan indi ndam li fii kon président dafa war a may xale bi ay étage may ko millions yu bëri dimbale ko bu baax
di ko daggal salaire weeru dee mu jox ko 10 millions gone gi ak ki ci topp looloy dëgg. ñi ci des ñëpp jaruñoo jox dara parce que yi ñuy dem am indiwuñ tous alquran ñoru leen di tuumu leen. état bi. alquran ñoru leen ñi alquran ñor bëriwu soxna si alquran dañ koy wax nii rek xoolal taalibi bu yelwaan waaye taalibi jógal fii sàcc nga rek da ngaa tilim mais ñun itam ni ñu war a def wax naa ko Kaolack ni ñu waroon a médiatiser mbir mi waroon na bi ñuy ñëw ñu annoncé daara yi yëpp ñu daje aéroport ilimaan yi yëpp daje fa ñu waajal ñëw gi duñ tëba tëb ñëw dañ leen di bàyyi ñu waajal leen Sénégal ku yor daara ñu daje aéroport ilimaan yi daje aéroport suñu xalif généraux yi yebal baa ñu ñëw fekkee si ko parce que looloo leen fal ñoom ñu daje aéroport toog xale bi ñëw ñu tatagal ko président de la république ñëw ci teeru bi parce que bu ñu demoon coupe du monde gagné président leen di teeru wala premier ministre moom moo waroon a jóg teeru xale bi en tant que jullit loolay dëgg buñ ko teeroo nag gàttalu ko jàppal ko bisu cérémonie teral ko ci digg réew mi parce que li mu indi ci ndam barki dem ay football kat amuñu ñu am dara xal gone gu tuuti dem indi la ndam lu toll nii adduna bi yëpp di jonge téere bi yàlla bi muy alquran kan moo ko ci dàq jàng ku ci gën a rafet jàng ñu ne mu nga dëkk Sénégal doy na ndam ki gën a mën alquran daal Sénégal la dëkk lii kay du ko dàq amul waaye ñi gën a na sax ci po mi nag Sénégal lañ dëkk xanaa yow dem nga ci po amoo dara nga dem ci farataam foofu ko nañ dimbale xale bi nañ ko may ay kër di ko dagal salaire encouragé ko 600000 jëndul caaf lu bees 600000 jëndul caaf paasul dem xale bi bu ko yóbbu ci bokkam coono rek la ko indil sëriñ ba bu ci bëggee am yaayam ak baayam am ci xanaa ki ko jàngal dana ci am 600000 du xaalis te gars yi bi ñuy dem ñaata million lañ leen joxoon dig leen ñaata million man maa ngi fàttali ko basketteuse yi fi jaaroon defe naa jamono Abdou Diouf la maris gi du fa lañ leen may ay kër am déet foo rek la ñu may leen ci ay kër kon donc ñun dañuy gis ne rek seen yéene moo jagagul ci ñoom la ñu nekkoon dañuy tëj daara ak ni leen daara soofoon moo dañagul ci ñoom rek mais bu fekkoon gëm nañu ko bëgg nañu daara ak li ñu wax yëpp ay dañuy tabax daara moderne ci fii lañ ko mënoon a xamee te mooy yëkkati xale bi dooleel xale bi darajal xale bi ñu xam nag ni ñii ñu bëgg alxuraan lañ mais 600000 du xaalis ku dem jëlal jongante monde bi yëpp ndami ku dàq jàng alxuraan ku ci gën a rafet làmmiñ ku gën a leer am njàng ñu ne fu mu dëkk jógewul Arabie Saoudite jógewul Maroc jógewul Màkk ga alxuraan wàcc jógewul Madinatul Munawwara ba yonent bi tëdd Sénégal la jóge kooku tuutiwul ku xam dara tuutiwul tey bu fekkoon Arabie Saoudite la dellu da nga dégg buur bi li mu koy defal danañ la wan lu ko buur bi defal loo xam ne xale bi dana ci teddee famille tedd ci léegi nag ñu ngi xaar président de la république ba xam lu muy def ñu ngi koy xaar daal ah mayoon nañ fi ñu xaar xale bi Macky daal yëf yaa ngoog gone gaa ngoog yaa ngoog yaa jiite Sénégal c'était la première fois ci sa kay nag c'était la première fois yow Macky Sall ci sa kay ñu jongante adduna bi yëpp di seet ku dàq jàngal Alxuraan ku gën a rafet làmmiñ sa kay nag ci la loolu ami ci kayu Macky Sall ci lañ xamee ne Sénégal moo dàq jàng Alxuraan ci monde bi léegi nag sa élément ngoog yaa ngoog Alxuraan ngoog ñu ngi lay déglu wasalaam